képp ku fi dikk ni nit ku baax yàlla saa borom dalay tànnal njëkk ay wéejur yu baax ndax wal baladu tayyib yaxraju nabatan bi izni rabbihi su ko defee nag suuf su baax moo mën a génnee meññet bu baax su ko defee nag sëñ Fallou bunt bi ñuy njëkk a taxaw ci jiimi mooy jiim ak juddu ana lan nga ñu ciy indil ci Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Yaxya laaj nga laaj bu am solo laaj bu mat di teewlu te ku nekk war koo laaj boppam yaa xam nga war a jël soxna mbaa ñu war laa jël yaa xam ñu war laa denc wala nga war a denc day mel ne kon mooy laaj jooju nga mujjee suñu borom di wax ni képp kam jiwu baax da nga koy def ci suuf su baax suñu borom it dellu ko waxal boom ci Ali Imran daa waxoon Seydina Muhammad ni ko man yàlla képp ku ma namm nga ñëw jamono damay xool ñi gën sa waa jamono ma génnee la ci daan na ko maa ko defal Imran defar ko Noox defar ko Lóot defar ko Ibrahima defar ko famille Imran yëpp yow it maa la ko defal bi ma nammee nga ñëw jamono maa xool ñi gën sa waa jamono ma génnee la ci mi diggante Abdallah ak Aminata suñu borom moom it bi mu nammee Serigne Touba ñëw jamono tey wutaatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa xool askan wi gën ci réew mi mu génnee ko ca bu ngeen xoolee waykatam boobu jox sëñ Musaa Ka ba ñu way borom Touba ci olofale boromam nee na ko tax yemoo ku yàlla bind suñu borom daa fekk ñaar askan yi gën ci réew mi mu génnee la ci yaa judd ci baax màgg ci gën ngir ñaar askan yi la meññ muy Mbàkke ak Mbusoo bi ñoo fa daan maas ay laaj nga xam ne kon moom bu fekkoon nekkul li ko saa borom tànn def ko ni ma ko def te moom mu bindal ko boobam wax ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi tax ñu bindee ak yàlla mi bindee moo ma sàkku ci yàlla borom bu toon loolu sax askan wi ko meññ képp war naa tax mu mel nii mu mel réew mi ñu nekk di Sénégal nag boo déggee mag ñi naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar dafa am ay maam yu baax yu fi nekkoon xam ne fukki maam ak ñett la yoon ñoom maam yooyu ñoo daan meññati seen biir ñoo daan booloo dem jiw bu baax maam yooyu nag boo jëlee ñetti maam borom Tuubaa da ciy bokk waaye li ci ëpp solo mooy boo ko toppee da ngay dem ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax ku ne xam ne ni maam Maaram Mbàkke mi ko meññi boo ko toppee góor ci kaw góor da ngay dem ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Mouhamadou Bousso mi meññ soxna Jaara boo ko toppee da ngay dem ba ci Sidna Ali wala nga dem ba ci Abu Talib mi nga xam ne mooy maam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ni maam yooyu boo jëlee ko mel ne maam Maaram Mbàkke sëñ Tuubaa daa waxoon Alaaji Fallu Mbàkke ni ko saa yu ngeen limati ay maam yu baax bàgg ci maam Maaram na ngeen taxaw ngir mooy seenum addunaan nag ci ñu ko xamul mooy Ibrahima abul anbiya moom rek la saa borom defal ginnaaw yonent yëpp bi mu ñëwee yonent bu ñaar ci moom nga jaar moom la saa borom defal mu jur ñaari doomu yonent amay sët yonent mooy Ismaila ak Isaaqa kee doomi Saarata kee doomi Haajara ku ñëwaat it ci moom nga jaar ba ci Rasulullah ci moom la jaar côté Ismaila maam Maaram it tey ñu bëree ñuy tudd ci réew mi maam Maaram leen meññi boo jëlee Alaaji Maalik Si doy na boo jëlee Maodo Si doy na boo jëlee Serigne Touba doy na boo jëlee Baye Xaalima Jaxate Kala doy na ndax ku ne xam na ne maam jooju bari lawul waaye daa barkeel la loolu nag kuy jël soxna war nga ko bàyyi xel mooy bari la gi amul solo waaye barkeel la moo am solo Serigne Touba daa waxoon ne baax moom am na solo waaye li gën mooy bàyyi ku baax ku bëgg a bàyyi ku baax nag da ngay jël ku baax tey ñu bëree bari dañ koy jaawale ndax li ñuy jaawale soxna ak denc daa bokkul ndax ku ne xam ne ni ko war a àndal ngir liggéey dañu borom wax ne soxna daa bokk ci liy mottali diine yu góor kon kooku war nga koo tànn te jigéen moom baax képp ko jig dëgg la foofu sax nga meme ci benn gàttantal xasuma kenn nag dañuy waxtaan rek waaye tey Sénégal daa naqaree waxtaanee suñu borom subhanahu wa taala daa waxoon ci alxuraan daan ni jigéen moom baax képp ko jig dëgg la ndax baaxuk borom këram amul ci moom njariñ bonuk borom këram amul ci moom njariñ waaye moom ak baaxam nag mooy li koy jariñ dëgg la suñu borom indil ñu ñetti jigéen ci alxuraan ba nekk leeral ñu ko nag jenn jigéen ji borom këram moo gënoon a bon ci waa jamono te jigéen jooju moo gën a bon ci moo gën a baax ci waa jamono ba saa borom boole ko ci soxna yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamal xam muy Aysatu bindu Firawna borom këram moo gënoon a bon soxna si moo gënoon sell ci waa jamono dëgg la tey jii ma nga àjjana te soxna yi Rasulullah la bokk te xoolal borom këram ni mu bone woon waaye soxna sooy mu baax fu baax jafee mooy baax ci biir or baax ci biir palais waaye nga mën loolu adduna bay ñaan yàlla sax musal sa borom kër ndax bon gu mu bon xam nga kon jigéen kon bonu borom kër wàññi ko dara suñu borom it wax ñu ñaari jigéen ñoo xam ne seen borom kër ñoo gën ci seen waa jamono te ñaari jigéen ñooñu ñoo gënoon a bon ci seen waa jamono ña nga safara ndax baax moom ci ab yonent la tàmbalee mooy soxna yonent yàlla nóot ak soxna yonent yàlla lóot ñoom ay yonent lan te seen soxna bon nañ ba ña nga safara kon ñoom seen baaxu borom kër jëriñu leen dara suñu borom it wan ñu jigéen ñoo xam ne amul borom kër waaye moo gënoon ci waa jamonoom ba yàlla génn ci ma ab yonent mu am ndey te amul baay muy Isaa ibnu Mariama kon jigéen am borom kër teewu koo baax ñàkk borom kër teewu koo baax borom këram baax teewu koo baax borom këram bon teewu koo baax ngir moom baax képpay njëram waaw jigéen moom baax képpay mooy cëram Sëriñ Tuubaa nag ñu ko meññi baax googu daa feeñ ñoom ba bu la waxee ni soxna Jaara moo ko meññi même bu dul di ko saa borom fàkku sax war naa mel nii mu mel maam Maaram nag bari lawul waaye daa barkelle dëgg la ndax ku ne xam ne ne maam Maaram fukki bant la fi bàyyi fukki bant waaw juróom ñaar yu góor ak ñeent yu jigéen juróom ñaar ñu góor ak ñeent ñu jigéen waaye ñeent ñu jigéen ñooñu tey ñoo meñ ñu baax ñi ngay dégg ñëpp Baye Moussa Ka ca la génne
ku ne xam ne ni Baye Xaali ma jaxata kala mi nga xamante ni moo daan toppal sëriñ bi aarotam ku ne xam ne ni Baye Xaali ca la jógee tuddul Xaali nag waaye lu waral xaadi ji mooy xam-xam bu bari sëñ Mbàkke Moor ca la jógee soxna Jaara ca la jógee Alaaji Malick Si ca la jógee ñoo ñëpp ci maam maaram lañ jógee Alaaji Touré Fass ci maam maaram Mbàkke la jógee te waa Njaxate ak waa Kokki ci maam maaram lañ jógee meññatam gu baax na am caatam nag sëñ Mbàkke Moor ma nga xamante ni kenn képp la ci am muy maam Ballay sa te soxna Asakan moo ko jur moo meññi sëñ Mbàkke Moor mi xam ne moo meññi borom Touba waaye ku ñuy wax nag Serigne Khoudia Cissé Mamour Jabata maamoon doom bi ñuy wax soxna Khoudia Cissé ku ñuy wax Ahmad Ali Boussa jógoon Makkatal Mukarrama xam ne boo ko toppee da ngay dem ba ci maami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di topp rakkam bi mu ñëwee dem ca dëkk ba yer dafa ba ngoon jot guddi gi nag muy taw bi mu jógee daal di wër dong yi rëdd wenn rëdd dëkk bi taw ba tooy xëpp dong yi tooyuñu bi mu ko xoolee nag xam ne kii borom baax la mu ne ko dama laa bëgg a may sama doom mu ne ko waaye man takk soxna taxu moo ni ñëw sama rak laa doon topp si mu ne ko waaye mën naa laa may sama doom daggal la mu ne ko nangul naa la ko ci la jël doom bi ñuy wax soxna Khoudia Cissé daal di ko koy jox moom ci kenn ku jigéen soxna Khoudia Cissé kam ci am nag mooy soxna Boussa lañ jox maam Maaram Mbàkke moom ci Ahmadum soxna Boussa ak Sayid moom soxna Boussa olofale nag ñu naan sayar waaye du sayid Sahid la waaw Ahmadum soxna Boussa ak Sayid moom soxna Boussa Ahmadum soxna Boussa lañ jox soxna Asawala Mbàkke moom ci soxna Jaara ak mbokkam ya ñu jël soxna Jaara joxaat ko sëñ Mbàkke Moor moom ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Ahmadum soxna Boussa moo jur waajur suñu ni mbaxaban te kooku moom bu dee baax rek ak murite ci moom la fekk baax waaw kay mooy waajur sëñ mu ni mbaxaban li waral loola nag ba mu demee ca bataille de Paoskoto mais Pinet-Laprade dafaa des ñu jël suñu mënumbe jox ko sëñ Mbàkke Moor ak borom Touba moo tax ci diggante ñaar ñooñu la màggee waaye bu doon koo képp la ñuy waxtaane nga xam ne sëñ Touba war naa mel nii mu mel mu feeñ ci askan woowu nag di askan wu saa borom gërëm di askan wu set askan wu sell askan wu jubóog seen borom sëriñ bi da koo waxal boppam daa wax ne askanu Mbàkke am xam-xam am mokkal Alxuraan ak yar ak teggin def ma ko seen biir dama ko caa fekk waaw te Cheikh Ibrahima Fall Bali Mouridina daa waxoon Cheikh Modou Fatma ñu ko bi ma waree ñëw jamono dama ne Sëriñ Touba da ngay feeñ ci askan wax kenn bëggu caa bokk waaw man ma feeñ ci askan wax ne jàpp na ni ñoo gën ñëpp yow ñee bëgg fee xam ne kenn bëgg faa bokk nga yëkkati leen ba ñëpp bëgg faa bokk man askan yi ma feeñ jàpp ni ñoo gën ñëpp ma wàcc leen ma xam ne kenn gënul kenn sëñ Mouhamadou bu Baye Cheikh Fall ni tekk ne ko Fall loolu day na waadu mu ne ko waaw ne askanu Mbàkke saa borom day na sange woon ngir sell gin sell te borom Tuubaa war a jaar seen biir moo tax saa borom def ñoom mela wax ne naa feqee ak saa yi nekkoon ci réew mi ñemewul leen moo tax bari na kër gu daan dugg ñu dàq leen dara warlu ko muy leer gi nekkoon seen biir waaye booba nag la Baye Moussa ko Seydina Muhammad rek ni ko saa borom tànn lay waajur ba mu sa jaar fenn fu sew noonu la ko saa borom tànn la sëriñ bi ba képp ku yàq sax doo ñeme askan woowa ngir boobu lan moo war a loola mooy Cheikh Ahmadou Bamba mu feeñ seen biir te lu tax aw askan am solo mooy suñu borom daa wax ni ku ma namm nga liggéey ma dara ci àdduna aw askan laa lay njëkk a tànnal waaw ngir damay bañ ni jam la dëgg la ndax nit am na askan yu bokk wax ni ëllëg moom bu taxoon ni yàlla ma yónni kenn du ko gëm waaw ndax ci ay maama mos na def leen yàlla di gërëmee waaye am na askan wooyu bokk wax ni boo taxoon ni yàlla ma yónni am xel dana ko mën a nangu ndax mosu am menn maam mu jaar fi sew moo tax Mariama kere bi mu ñëwee am doom jaaxal ay mbokkam dégg nga lañ ko wax waaye yow nan nga mën a bokk ci famille Imran ba noppi am ku mel nii waaw ngir lan la ngir xam na ne fay bi bokk ñu war caa mën a bokk di bon kon Serigne Touba askan wi mu bokk moom baax ca baax gu feeñ moom jafe woon na waaye nit mënu ci war a bokk moom di bon ndax sàmm gu leen saa borom som Serigne Touba jubóo gi mu jubóog seen borom Serigne Touba fekk defu ko fa da ko faa fekk ndax bàyyil xel ne am na ndijaay joo xam ne moom nday ma bokk ndey ak bàyyi sëñ bu soobee àggoon na ci yàlla fa ne yàllaa wax Serigne bi ci njaarim ca Touba ni ko fekk mi ngi ci kaw suuf du ma teg dara ndax man yàlla dama ko rus kon nag ñooñu selloon nañ sëñ Mbàkke Moor mii waajuram tamit xam ne moom meññ sëriñ bi ku ne xam ne ne mu nekkoon xut bi samaana jamonoom dëgg la ndax ku mën am doom ji mel ni sëñ Tuubaa doo caaxaan waaw waa jamono it nangul ko lool mu jekk woon jamono lool maam maaram mii maamam it ku ne xam ne sëñ Maxtaar Ndumbe ma sañcoon kooku moo ko jàngal waaye keroog bi mu ko jàngal la ba yeewu ko muy dem dana ko ki ñaanu doom soxna dama jàpp bi nga génne sama kër gi saa borom wax na ak man kon sëñ Tuubaa fekkul ay gone ci réew mi waaye li ko bàyyi mu saako nag mooy dëgg mooy baax nga fekk waaye gën nga fi indi dëgg la mu ne ko nag génn nga sama kër dem waaye suñu borom xam na ne kat mbóotu Alxuraan ak barke ba tey bis ni tey génn nga sama kër dem Mbàkke ma lay ñaan nag man sëñ Mouhamadou Ndumbe mi la jàngal boo demee ba ak si foofa na nga fexe ba sama waa kër ak sa waa kër nañ jaxasoo moo tax nga gis Kokki ak Mbàkke jaxasoo na lool sëñ Mbàkke Moor dugg na fa waaye fi ñu toog jotaay rek mën naa limal bari teggi nag waaye mën naa limal ñaar fukki jigéen fa Sëriñ Tuubaa jël Cheikh Moussa Mbàkke ndeyam fa la jógee maam Thierno ndeyam fa la jógee sëñ Massamba ndeyam fa la jógee caatum sëñ Tuubaa sax Cheikh Moutada caat ma ndeyam fa la jógee soxna ma ci roqee Jóob kon askan saa borom gërëm la
loolu lañ ciy jànge nag mooy yaa xam ñu lay jël mbaa ngay jël kon kii dem bay jël soxna war ngaa xool li ngay jël waaw ndax war ngaa tànn loo xamante ni tey ki ci saa borom nga jox bu ñëwee jamono mat sëkk te tax judd bu rëy am solo suñu borom daa waxoon ni su ma tànnee la judd ba noppi naa la defal ñeent ci biir meewam ndey naa la defal am xel defal la ci jom defal la ci fit defal la ci ngor te man yàlla ñeent yi képp la ñu di yor man maa liggéeyal moo tax nga dégg alaf sax naan nit li mu nàmp loolu lay tàkkamtu moom lay tàkkamtu Sëñ Tuubaa daa nàmp ngor nàmp jom nàmp aw fit nàmp am xel ndax am xel mu rëy weesuwul ñu ne Sëñ Mbàkke Mor mooy sa waajuru góor waaye jom ak fit weesuwul ndey jom fukki at ak ñeent génn sa kër ndeyam dugg sa kër bàyyi jàng téereb yàlla bi dégg fi sa borom waxee ni ginnaaw Seydina Muhammad kat benn yoon dootu ñëw mu mën a waat ni kat Aminata daa nekkoon Makkatal Mukarrama rek di liggéeyal Moustapha di liggéeyal Abdallahi waaye ñu ñaar bu ñu fekkente woon du jul Moustapha bàyyi ma loolu ndey ju am jom te boobu fukki at ak ñeent la am te maam ji la saa borom jox mi soxna Asta Walo dund na 133 ans waaye wax nga bi ma amee 30 ans ba bi muy génn àdduna bis bu nekk ñaar fukki kaamil Alxuraan lay naafila ñett fa ñu nekk mu jàng ñaar fukki isib kon Serigne Touba moom ci ni ngay dégg ci gàttal bu fekkoon duli ko saa borom sàkku Rasulaay def ko nii mu ko def askan wi ko meññ képp war naa tax mu mel nii mu mel moom Cheikh Amadou Bamba loolu nag ñun ñëpp war nañ cee tënkuwaat yaa xam nga sant Mbàkke mbaa nga sant Mbuso ak noo mën di sant nit moom ngir ab liggéeyam mën a mat dëgg du jëm boppam waaye la muy bàyyee ginnaaw ngir ñu mën koo wóotu nag bu fekkoon Sëñ Tuubaa demul Kokki jël fa soxna Aminta Lo ba am ko mel ni Cheikh Moustapha Mbacke kon ginnaaw mën naa jaxasoo waaye Cheikh Moustapha daa wax ni Sëñ Tuubaa baatin bi mu def ci man du moom laa yore yoonu murit ñu ne ko Mbàkke loo ko yore mu ni gëm gi moo gëm ak yar bi ma yar waaye lan moo waral loola mooy ndey jo ko borom toonaat ndey jo ko borom Tuubaa tànnal kon ba tey ab judd moom gis nga ni ko saa borom barkele kon daal loolu mooy juddub sëriñ bi di askan woo xamante ni kenn musu leen a jam ba ci tey jii kenn musu leen a jam ñaari askan yëpp nag foo ko jaar boo jaaree ci Mbusoobe da ngay dem ba ci Sidna Aline boo ko jaaree ci Maam Maara Mbàkke da ngay dem ba ci xam ne mooy maami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam askan woo mees doon sëriñ bi ci ab judd sëñ Fallou li nga ci indi am na solo lool macha allah tënk nga fa kàddu ju am solo ci li nga wax rek ci jigéen ak mbaax nga xam ne daanaka baax danga naan ci jigéen la tàmbalee waaye ci moom la yem ndax leeral nga ko ne yonent ak mbaax mënu koo jéggi daraja ak dayo mënut a jéggi yonent te yonent yi fi dencoon ay soxna yoo xam ne dañoo safaanu mujj nañu boo xoolee ku mel ni yonti yàlla Noox doomam Kanaan tàbbi na safara ànd ak soxnaam te dara waralu ko lu dul wuute gi mu wuute ak borom këram nga gis ne Firawna moo gën a bon ci lu yàlla sàkk waaye teewul yàlla jox na ko soxna su baax te mbaaxam gi rëcc ko ba yàlla ne ëllëg day bokk ci urul ay nii nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da leen di denc kon nag loolu li muy tegtale tamit day dëggal waxu Cheikh Fall Baab góor ga daan na wax ne ku may yendool ci benn keppaar balaa ngoon ma wax la nu sa wéyjur séyee biñ ko laajee Fall ne ko lu tax mu ne parce que nit ki ni muy jëfee ak nam meloo day feeñal ni wéyjuram bu jigéen daan séyee mu ne parce que ci image yu góor la ñuy tànnalee nit ki soxna waaye ci image yu soxnaam lañ koy joxee doom kon nag lii nga indi ci askanu Mbàkke ak Buso daanaka mat na sëkk amut luñ ciy dolli waaye nag mu mel ni ñeenti jiim lañ fas yéene waxtaanee jiim bi ci jëkk indi nga ko muy juddu ñaareelu jiim bi ñu fas cee yéenee taxaw muy ak njàng ana lan nga ñuy indil ci njàng ak Cheikhul Khadim. waaw jërëjëf sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo muy am njàng waaye li nga wax léegi rek mooy ci waajuru mat woowu saa borom tànnal sëriñ bi sëriñ bi daa wax sëñ Basiiru Mbàkke ci njaareem ni ko xiyaamul layli mooy taxawaayu guddi bi ma koy def boobu dalagu ma Alxuraan amagu ma ñeentaat mu ne ko loo ci yóbboon mu ne ko soxna jaar laa leen dégg muy wax ci làmmiñam naan góor yàlla bokkoon nañ ci li ñu daan dàq seen fase guddi ñu rawee ko nit ñi mooy taxawaayu guddi nee na ko ci laa ko tàmbalee def te boobu mokkalu guma Alxuraan te juróom bu jigéen moo ko ci soññ moo ko ci soññ nga xam ne kon li ma la wax léegi rek te sëriñ bi sax boo demee ca xasida ak waqal bu kaaw yaa ngi dégg mu du ko ca wax daan wax ni góor yàlla dañ daan demee seen mbokki góor guddi mooy bu guddi jotee ba seen soxna defaru wut si leen ñoom dañ leen dëgmal wan yàlla dañ leen wan ginnaaw dëgmal yàlla tatajaafaa anil layli junubuhum naasina salma wa layla waaw kay waaw xam ni mooy jigéen ñu taaru ñi nga xamante ni foofu it am benn sew-sew te tax ma ne ñun yoonu murit amuñu leen lu ñu war a mën a jéggaani koo xamante ne soxna si nga def ak can mu lew la doom guddi day mel ni mu war a mel jub si la nga wan ko ginnaaw ndax di nga mooy yàlla waaw mbira ngoog de ndax ko dina mooy yàlla am soxna si la lew ndax Sëñ Tuubaa nee na ñoom li ñu daan xam ne moom lañ daan bañ mooy regg ci lu dagan maam lu dagan maam dépasse bi nga joxe mu lew la doom xam ne yaa ko jox sàccoo ko Sëñ Tuubaa nee na ñoom daawuñ ci regg dëgg la waaye koo xamante ne du regg ci lu dagan li ko lew doom ndax ko dina lekk mooyaan lu jaral leer ci ndax parce que nit mënta am wata boor ok lekk ko ba noppi dem di wëri ji ay médd ok sëriñ bi dellu wax it seeni soxna dañuy waaj ba jekk soxna yi def ak can ñu lew leen domm ñu teg leen seen biir kër yi bu guddi jotee ban waaj wusi leen bax ji taxa ak seeni bagage ak jigéen ni mel ñu dégg ma leen jublu yàlla
yàlla waaye Sëñ Tuubaa ñoom nan la ñuy jubloo yàlla mu ne bi sikkir ayaat yi dañuy nekk tudd yàlla ak di jàng Alxuraan nga xam ne kon daa xam ne taxawaayu guddi boobu ma ci bokkal bu kaaw nee na bi ma ko tàmbalee def booba man samay at matagul dalaguma ay xol mooy la Baye Moussa Ka di wax naan na fay jóg di mbër moo xam ne mbër yëpp a ko wek dëddug seex naa Bàmba ga at yaag bi jaaw yokk ko Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ne demul ba doon mag door a jaamu yàlla dañu bëri rek yor melaw gaa yi baax waaw loolu la ko waral nag mooy waajur du ko saa borom tànnal xam ne ci loolu la ko namtal te Cheikh Moussa Ka nga koy waxaat feneen sax fu naan ay mbootub Isaa ibnu Tayfoor waaw sag ndaw ko la xoon waaw karaamaati awliyaa yi ak sa mboobitum néeg am na fu mu koy wax sax naan ko karaamaati awliyaa ya mooy sa ngóobitum néeg te placé ñuy màggal la say goney toog waaw fee barab bee sax la koy waxaat naan ko karaamaati rijaal yi waaw karaamaatu rijaal ak mbootu Isaa ibnu Tayfoor ci ndaw ko làqoon tax ci laa foor nga xam ne ñooñu moom ku ne xam ne imaam Junayd ku ne xam ne ni mooy père soufisme waaye nee na ko mbootam yooyu nga xam ne bi mu koy am boobu at yi bari na lool nee na Sëñ Tuubaa bi mu koy làq ak ay atam bariwul ci ak ndawam waaw loolu li ko waral nag mooy waajur di ko saa borom tànnal bu dee am njàngam nag Serigne Touba ku ne xam ne ni ki ko jàngal génnul waajuram bu góor ndax ku ne xam ne sëñ Mbàkke Mor moo nekkoon xubba sa ana jamonom tuddul nag Mbàkke Mor Mouhamed la tudd dëgg la ndax boo demee ci xacc dëkk boo demee ca téereb Masaalu ko boo demee ci xacc téereb Tasawur Soxaar sëñ Touba dégg nga la wax Mouhamed ibn Mouhamed kon waajur Mouhamed la tuddoon nee na Mouhamed doomi Mouhamed boo leen di bindal téere bi sëñ Mbàkke Mor nag moo ko dalal waaye njàngum sëñ Touba moom génnul ñii génnul baayam Sàmba Tukulóor Ka mi nga xam ne ni mooy bàyyi taxam ak sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne ñoo ko meññ li mu war a xam lépp it fa la ko xamee muy ko saa borom dimbali mu teel a fekk Alxuraan ndax sëñ Mbàkke Mor yor daara Alxuraan université la yoroon bari na ñoo xam ne bii ñëw daay sëñ Mbàkke Mor du xam-xam lañ fa doon Alxuraan lañ fa doon jàngi si seen Alxuraan daa wow kong waaye xam-xam lañ fa doon wut si boo déggee xaadit du aw tur waaye xaadit mooy borom xam-xam borom xam-xam bu rafet la woon bu sell la woon moo taxoon sax Mbaba joxum ba jël ko tafan ko ci wetam ginnaaw bi Mbaba demet Lat Joor jël ko taf ko ci wetam ngir lan ngir xam-xam bu set bu sell waaye maanu gi saa borom defoon ci moom dëgg la moo tax bi ko Lat Joor waxee ni ko dama bëgg nga ñëw di ma jàppale dégg nga la mu ko wax mën naa loolu waaye nag du ma dëkk ak yow ndax man dama yar ci diine te am ceddu nga kon ñun ñaar duñu mën a tàqaloo waaye dinaa def nag foo sap ma samp ca wet ga di ko dànd rek waaw moo tax bu Lat Joor ñëwee Paatar mu dem kër Awdu Yàlla bu Lat Joor ñëwee Kajoor mu dem Sugeer ngir mën koo daan sëriñ bi nag foofu la jàngee ci diggante sëñ Mbàkke Mor mi waajuram ku nekk xam ne ak Sàmba Tukulóor Ka ñoon ñoo ko jàngal mu doon ko xam ne ko ku teel a wat Alxuraan la ku ko teel a peeg la ndax dinaa faral di wax ne Sëñ Tuubaa bu nu Alxuraan ginnaaw loolu faaw nit ñi di ko leeral Sëñ Tuubaa musta bàyyi am jàngale ndax li mu bëgg a liggéey Rasulullah ko amul xam-xam doo ko def ndax baatub lil Mustafa nawaytu maay jaddudu dootu wala xuraawe nii Ahmadu daa teg ci xam-xam ndax loolu ku ko bëgg a def faaw nga am xam-xam moom sax waxal na boppam daan ne man Ahmadu Bamba kat yéen ñi ma yaakaar te ay jullit da ngeen xam ne kat mbooleem téere bu ngeen war a mën a xamloo seen diggante seen borom saa borom man la ko gàdd naan ko bindal moo tax mu taalif téere yi mu taalif yëpp mutul bàyyil tamit mag ñi daara ndax fu mu mës a sanc daara la fay sanc mu sancee Daaru Salaam daara la fa njëkk a sanc mu sancee Touba daara la fa njëkk a sanc njàng mi bàyyiwu ko woon waaye daa soppi woon njàng mi ngir nan la ko soppi woon mooy daa bëggoon li ñuy jàng ñu koy pratiquer ñu may am ci jàngum kese rek waaye li ñuy jàng ñu koy jëfandikoo mu sonn ju gim daan ju mag ñi waaw kay mu sonn ci loolu nag jeexal ci dooleem ndax ku ne xam ne ni bidaayatul xidma sëriñ bi mooy téere bi mu njëkk am sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa moo nekk bi ma koy am boo sama Alxuraan matagul waaye jëndu ma ko de waaye nga xool li ko xam-xam jaral daal di ko wax ni kat benn naar moom ko lebal ci ab dërëm boo sama Alxuraan sax mokkagul ma ne ko man de amub dërëm waaye dañuy ànd rek fu ma ko amee fay la mun ma d'accord naa ak yow ne kenn ànd dem ba Saalum sama benn taalibe baay commerçant la woon bi ma gisee dugal ma ci ruq ni ma nga nekk doomi kilifa di sol lii nga sol nee na waaye boobu du ma laaj kenn dara ndax nee na musuma tàllal kenn sama loxo ku yàlla sama borom bi ma xamee ni ku dul si ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne fi yow day jeex ci laa woon ñëpp ginnaaw dëgg ma rasulullah yi diinil kitaabul Mustafa laa xeer man kenn rek moo ma jox muy si ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na bi ma ñëwee nag toog bay dem mu dugal ma ci ruq jox ma jëre bi ma sumee sama yére joxe sol yére ba ma jox bi ma génnee laa laaj naar bi ma ne ko dërëm bi ak yére bi ma sol lu la gënal mun ma yére bi moo ma gënal mais ci laa sumee yére bi jox ko daay jël sama téere waaye téere boobu ngir barkeel bu saa borom barkeel xam-xamam Sëñ Tuubaa dara moom fekkeet ak ñaar téere boobu bindaat na ko ba tudd ko mën naa subar bàyyam di ko jàngal ci daara ji kon ku teel a pegg Alxuraan la moom taalifaat na ko ba jox ko bàyyam mu di ko jàngal ci biir daara ji mu nekkoon ku sonn ci xam-xam ndax xam-xam jaraloon na ko lu baree baree bëri daana wax ne àggoon naa ci xam-xam foo xamante ni boo gisee sax mu bind téere boobee xam ne ci lay wax ni nit ñi dañ neen damaa dof ngir ni may sàkkoo xam-xam ak ni ma dëgg xaaloon safiwoon ak ni ma dëgg ni ma war a àdduna ginnaaw dëgg ma yàlla suñu borom di ko xeeñtu ak di sàkko xam-xam ba tax damaa jàpp damaa dof waaye da ngeen xam ne ko dofuma waaye damaa bëgg xam lu kenn xamul fay damaa bëgg mel lu kenn melul te nit ki saa indee ci kanam lu bees rek ak dof la koy jàppee waaye ñoo wax ñëpp daa dof tey ji mooy ki leen di faj kon li njëkk ci ndaw rek te moom mu jàngale ko ci masala ko te téere boobu Tasawudu Sixaar mooy li nga war a njëkk xam ne mooy nga fekkee xam lu waaw
di njëkk ci ab jullit mooy xamlu kon tey képp ku ne ab murid nga maanaam sa devoir bi nga war a njëkk def dëgg mooy lépp la ab jullit war a xam ko ci diggante sa borom ndax yàlla moom nit mënu ko jaamu te xamu ko moo nekk murid sax te nekkoo jullit njëkk ok ñaar yi ñoo yam yàlla kenn du ko wut te doo ko gis yàlla kenn mënu koo jaamu te xamoo ko yàlla ku ko bëgg a jaamu da nga koy xam waaye yàlla moom li Cheikh Rafal waxoon rek laa lay wax tey nit ñi boo ne leen gis yàlla di rëcc ab dënn waaye yàlla dañ koy gis waaye nag du bët yi mooy gis suñu borom subhanahu wa taala waaye alxalbu kal malak ab xol mooy xoolukaay yàlla kon yàlla fa muy xool loolu war naa mën a gis suñu borom dëgg la loo tax Cheikh Ibrahima Fall waxoon borom Touba ci njëbbal ga ni ko tànkub yàlla laa topp kon ko muy gis yàlla ndax ko toppab tànk mënu koo gis dëgg la waaw mu ne ko tànkub yàlla topp am soo ci sa biir jëmm ji soo ma ko génneelee ma dem bàyyi la fi waaye soo ma ko ne ma toog fi liggéeyal yàlla ndax ma loolu yàlla mu ci soxla waaye li ma tax a jóg nag mooy sëriñ ba àgg fa yàlla tey àggale loolu képp rek bu ñu ñëwoon tey di ko waxtaane tey bari na ko ñu jàppalam sëriñ bi kenn du jéblu ci moom foofu loolu nag buntu boobu da nga koy teg noonu mu nekk ca mujjantalu jotaay ga bu ko defee loolu day nekk tëj ndax diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra faaw ñu laal ko waaw léegi nag njàng moom nga xamante ne nag moom sëriñ bi dañ ci lu nekk daana wax ne sëñ Mbàkke Mor daa am benn bis muy wax sëñ Basiru ni ko sama waajur wu góor ci am njàng dama naa ba jàpp ndax maa bañ ngir bañ gi muy bañ ma jëlal bind ak ber gi may ber xam ne sax sëñ Mbàkke Mor tukki yooyu mu daan def sëñ Tuubaa nee dama daan topp ngir la moo war a ma di ci topp nee na bañ ma jëlal bind waaye nag man saa borom dimbal na ba dëkk bu ñu ko dalal du ma dugg ci dëkk bi ci biti laay nekk bu waxtu jël bind jotee ma ñëw jël bind delluwaat kon ku sonnoon ci am njàng la dëgg la daan na ko waaye nag ba am benn bis nag nee na mu làq ma ci benn nekk nee na ma ne fa di jàng-jàngu metti ma ne kii lu tax mu di ma ber ndax coono bi may daj nii waaye am benn naar bu ko seet ci woon nag bay ñibbi nag ne bi ñëwee ba tolloo bunt bi nag mu ne ko sama doom ji ma am yaakaar ne fii moo tax ma di ko làq ngir bëgg ma am xam-xam te bañ mu jëlal bind daa bëgg nga ñaanal ko ndax am naa ci moom yaakaar nee na ko laa doon xam ne kon kii bëgg ma waaye daa bëgg ma am xam-xam nee na ci laa ko sama xel daana ko lu nit ku baax di xam dinaa ko xam waaye boo xoolee mbindam mi xam nga lu nit ku baax di xam na ko mel ne xam-xam tey ñëpp ci jullit ñi bëgg nañoo jaamu yàlla waaye dañ ko delloo ginnaaw ñëpp ci murid ñi bëgg nañoo jaamu yàlla waaye dañ ko delloo ginnaaw te moom limal boobu moom Cheikh Ahmadou Bamba daan ne mooy ay bagaasam wax na ko tanzil wal kitab wal hadis wal adab daa wax ni alxuraan hadis Alxuraan ak yare ki teggin mooy samay ndàbb man Cheikh Ahmadou Bamba fi nga ko gis xam ne ni maa ko moom waaye fi ngeen gis ku may wooteel te génn loola yëpp moom la waaye man doonu ma ci dara waxoon na ko sax inni ujaahidu bil ulumi wa tuqa man kat damay jaat waaye ci xam-xam ak ragal yàlla lay jeexal kon foog nga jiital lim jiital toftal ca lam toftal waaw xam-xam ak ragal yàlla waxul ragal yàlla xam dañu xam-xam ragal yàlla mooy jiitu ragal yàlla topp ci ndax innama yaxsha Allah min ibadi al ulama ñi ragal yàlla mooy ñi ko xam waaw te suñu borom sax daa wax ne l'islam ji ñaar képp ko fi bàyyi borom jaas yi ak borom xam-xam yi tey jaas yi moom amatu fi kon tey ñenn ñëpp def ñu téye l'islam mooy borom xam-xam yi borom xam-xam yi moos daal di wax ne man yàlla sax sama kenn gi ma kenn man yàlla ñii képp ñoo ko mën a seede mooy ñi ma ragal ak ñi ma xam shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi kon mooy ñi ko xam ngir malaaka yoo xam nañ ko umul ilmi nag mooy borom xam-xam yi dëgg la ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ni yàlla ku la ko gën a xam gën la ko ragal dëgg la ndax ñàkk xam yàlla mooy tax ñi ma yàlla dëgg la waaye ku xam suñu borom subhanahu wa taala ak sañte ne kàttan yi moom di nga ko ragal te ab jaam mën ta xam suñu borom subhanahu wa taala dëgg loolu daa xool kàddoom yi mu wax dëgg la moo tax Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne suñu borom kenn du ko xamee ci ay araf ñu ne ko Fall fan la ñu xam ne muy jëfam nag daa bokk ci li ngay dégg moom di ko wax muy kon li ci njëkk mooy téere bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni kat mooy delluwaay bi gën a gaaw diggante jaam ak boromam dëgg la ndax Rasulullah dafa génn Makkatal Mukarrama daal ni saaba yi gëm ngeen ni yàllaa ma yónni ñu ne ko waaw mu ne Alxuraan gi génnug buum la Alxuraan génnug buum la ñu ne waaw mu ne yàlla jàpp na ci genn cat gi jàpp leen ci genn cat gi ñaari ponkal yu jàpp génn buum du ñett te kenn bàyyiwul képp doolee wat waaw Sëriñ Tuubaa daal ni kon ak ñi njëkk a dégg ma àgg ko mooy dalaa ni àlallaahi billah mooy Alxuraan laa jàpp ba àgg bi ma demee suñu borom ni ma ak si gëdëg ba jaar ci Alxuraan waaye am naa geneen jaar waaye mu Rasulullah ne ci adoor dëppat mooy dalaa ni àllahu ala Muhammad kon ab jullit moom li njëkk ci moom tam war koo xam mooy téere suñu borom bi dëgg la moo tax Sëriñ Tuubaa sax boo ko mësaan nuyu ak ndaw maam juróom-ñaar lu mu leen njëkk laaj ñu mu defal téere bi yàlla bi xam ne am na ku mu ko laajoon sax fekk mu indi doom ju jigéen daa gën a jamono tawat bi mu ñëwee sëñ bi ñaanal ko bi mu demee ab diir mu ñaanal sëriñ bi sëñ bi laaj ko ne ko ana nu mu def mu ne ko Mbàkke day moom de bu doon góor a mokkal na téere bi yàlla bi wax na ni keroog Sëriñ Tuubaa àgg na ci alfaxan daa dem bay dóor suuf si naan ko ba muy jigéen nag ni ko xanaa xamoo ni yombal xam sa doom xoola ñu la bàyyi la moo tax jàngaloo woon Alxuraan nga ni xuj di ko xool gàcce googu dara àdduna jaru ko gàcce googu dara àdduna jaru ko te boo xoolee tey nit ñi coono bi ñuy def ngir seen doom ñi agressé mbaa ñu nekk médecin mbaa ñu nekk dara bu ko defee diina xam ko waaw parce que dañuy jàpp ne bu ñu jàngee diine du ñu weesu lu mooy ustaas wala ab jàngalekat waaw kay te xamuñu ni yooyu ngay dem di jàng ba du ko wuti nit jàng na ba am diplôme te doonu loola ci lu wër ngir li saa borom di jox ab jaamum séddu ko ci am jàng déedéet saa borom moom li muy jox ab jaamum séddu ko ci am jàng moo tax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne da ngeen di bàyyi yàlla ak boppam te bàyyi ko seen bopp daan nan la ñuy bàyyi yàlla ak boppam mooy li mu digga nga ne ci
te lu mu dogal ci yow mu neex la mu neex la cey daan li ma digga nga ne ci nag li ci njëkk nag mooy lépp da nga xam suñu borom boo xëyee nga ne ci daan ne waaye xam-xam yëpp la yàlla gërëm nag waaye xam-xam bi saa borom gën a gërëm nag mooy xam-xam bi tax nit ki xam yàlla daan ne xam-xam bi tax nit xam yàlla tax saa borom gërëm ko mooy xam-xam bi tax ñu ragal yàlla dëgg la ndax li tax xale boo tegoon fii benn machine bi gaañee loo ko dàq du ci jóge daa xamul la muy def waaye bu ko xamee dana ko moytu tey gaynde bu génnoon fi mag ñëppay daw waaye xale mën naa bañ a daw ngir xamul day lore réere gi ñàkk nga xam ne day lore nag moo tax mu ñime ko moo tax koo gis ñu daa ñime yàlla rek daa xamul yàlla waaye yàlla moom ko xam bàyyi xel dëgg la ko xam ragal ko te ab jaam mën ta xam yàlla mukk lu daam xam-xam dëgg la kon li njëkk ci ab jullit moom mooy mu xam li mu war a xam loolu nag sëriñ ba xam ko ci xamin wu rafet xam ko fi mu ko war a xamee te li gën ci xam-xam mooy xam-xam bi say waajur def ci yow loolu nag sëriñ Tuubaa ko wax ñu ne ko tax mu ne say waajur bu ñu lay xamal dañuy boole jikko yi ñu bëgg ak xam-xam yi bëgg def ko ci yow dana la jàngal ba nga ne ar ñu yar la ba nga ñu nër ñu yee la ba nga ni jar dëgg la waaye nit moom bu lay jàngal mën na laa jàngal képp nu loolu ngeen seq waaye mën na laa bañ a yar moo tax mag ñi sax bu naan joxe seen doom ci barab danaa la na jàng na yaru na jàng na yaru waaw jàngal ko yaru daane waaye ñaari bu ci benee ñekk nag na yaru na yaru te ñàkk xam-xam kon xam na ni kon nit ki moom jàng baax na waaye njàng mi gën jàngi nag mooy nit ki jàngal la bu noppi yar la loolu nag sëñ Tuubaa nag ci kippaari waajur mu la ko defee sëñ Mbàkke Moor Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy ndijaayam sëñ Mbusoobe ak Sàmba Tukulóor Ka ñoom ñoo ko jàngal mu ci jéggi lenn fenn mu ci wuti lenn fenn bu dee téere xam-xam yi nga xam ne waroon na koo xam la yu ci bëree bëri gànnaar la jóge ñëw waaye saa borom dimbal ko nag muy ko teel a jekk làmmiñu arab ngir nu ko Rasulaay maye ba teel ciy bind ci bindin wu leer bindin wu rafet woo xamante ni tey dem na ba jaaxal na mbooleem naar yi ndax ku ne xam ne ni baat yooyu mu bindoon ci fukki at ak ñaar jox ko bàyyi xaale mu jaxate la bàyyi xaale da koy liir ba ci àgg daa ne ko am na lii kan moo ko wax ci naar yi mu ne ko naar yi waxuñu ko de mu ne ko ana lan moo ko wax ci ajab yi mu ne ko ajab yi waxuñu ko de mu ne ko kon ana kan moo ko wax ci magi diine yi mu ne ko magi diine yi waxuñu ko de mu ne ko kon ana man mag moo ko wax Sëñ Tuubaa jëla waxam teg ko ci dënnam daan na ko ndaw luñ jàppe mag de moo ko wax ndaw luñ jàppe mag moo ko wax bàyyi xaal ni ko kon bis ñi ki tey kat bi ngay ñëw fi kat yaa doon suñu sëriñ tey yi ñoo see sëriñ te yaa doon suñu dong tey yi ñoo see dong bi ngay ñëw fi kat Ahmadu doom nga woon kat tey ji yaa suñu bàyyi lan moo waral loola mooy xam-xam bi nga xam ne teel na ko am tama ko ci kippaari waajuram muy xam-xam bu rafet di xam-xam bu saa borom gërëm xam-xam boobu nag moom sëñ bu noppalu ci ndax ku ne xam ne bi ñëwaatee njaareem sax daana nekk di bind sëñ Basiru nee na bett naa ko mu jàng Bidaayatul Xidma nee na mën na ko mun ma ndax moo tax ma di ko xool mën ko déedéet mun ma dama doon xool ndax dama ko mokkale bi sama bàyyi dund ba tey noonu laa ko mokkale waaye saa borom dimbal na fàtte ma ci dara dëgg la kon ab murid moom li njëkk ci jëmmam mooy xamlu waaw mooy xamlu moo tax ku sant Mbàkke mbaa nga bokk ci Sëñ Tuubaa gërëm baayam mbaa mu gërëm maam li ngay njëkk a def ba amee juróom-ñaar rek mooy da ngay mokkal téere suñu borom bi leen looy jàng nag nga door ko mën a jàngi kon ab xam-xam moom nit mënta nekk ab jullit mukk mbaa mu nekk ku bëgg dara ci yàlla bu nag ginnaaw la xam-xam Sëñ Tuubaa daa waxoon ni képp ko ne nangul sàkk xam-xam mbaa sàkk wala woon xam-xam it bu dee nit ku baax it xamal ni pexam seetaan lay lal seetaan sax bu la bëggee lor xam-xam lay njëkk la ñàkkaloo fulla ba doo ko jox cër dëgg la waaw waaye bu la suñu borom bëggee dimbal nag ab xam-xam lay njëkk a def ci yow moo tax muy Rasulullah salaam iqra bismi rabbika lazi xalaq da nga dem jàng waaye lan ngay jàng mais xam-xam bu yàlla gërëm dëgg la loolu nag Sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci kippaari waajuram am ko amin bu rafet bu duggee ci biir leeral dana gën a feeñ ci biir waxtaan wi nga xam ne kon xam na fi mu ko war a xamee waaye nag mu teel koo peeg lool ndax koo xamante ni fa fukki at ak ñaar fekk na yaa ngi taalif ay téere xam sa bàyyi mi ngi koy jàngal ci biir daara ji kon alxuraan moom waxaale wuñ ko dëgg la waxaale wuñ ko loolu daal